وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér mu jëm ci yeesalaat jumaay Touba ji ndigal loolu jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mu jox rakkam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir mu woo njabootu Serigne Abdoul Khadir gépp ci la Cheikh Mouhamadul Basir nag jëlee kaddu di woo mbooleem koo xamante ne bi ab taalibe bi nga aju ci moom ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko mu jëm ci yeesalaat jumaay Touba. moo tax Serigne bi nee na mi ngi woo Serigne Fallou li Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Balla Dior di woo Serigne Djili Mbacké moom Serigne Modou Balla Dior di woo Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba Serigne Djili Mbacké moom Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou Serigne Modou Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fallou Njurul ba tey di ko yëgal njabootuk Serigne Mama Sougou di sëti Serigne Jéeri Wadaan Serigne Khadim Amar sëtub Serigne Ibnu Amar Serigne Alhaji Mam Dam Ñang Touba Kër Ñang Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abo Mbacké Bentali Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Fallou Bousso Serigne Djili Seck moom Serigne Dame Seck ca Baytija Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Amdi Gaawaan Serigne Amdi Mbacké moom Serigne Dame Ndiogu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Djili moom Serigne Abdou Wadoot Serigne Modou Mbacké moom Serigne Djili Gànnaar Serigne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom Serigne Cheikh Penda Serigne Abdoul Khadir Mbacké moom Serigne Guédé Mbacké Iliman Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Sam Assulo Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Cheikh Guédé di woyit Serigne Djili Samb ci Touba Serigne Ousseynou Bousso moom Serigne Moustapha Balla Bousso Serigne Sidi Mokhtar Sill ca Dakar Serigne Bassirou Ndiaye moom Serigne Djili Ndiaye Serigne Cheikhouna Silla ca Bopp Silla Serigne Cheikh Malick Diatara moom Serigne Moustapha Diatara Serigne Ibrahima Bousso moom Serigne Ahmadou Bousso Mbirkilaan ca nekk ca France Serigne Ousmane Bousso moom Serigne Abdou Karim Balla Bousso Serigne Bassirou Bousso moom Serigne Bassirou moom Serigne Mbacké Kandi Serigne Ilimane Bousso moom Serigne Cheikh Bousso Ilimane Serigne Djili Bousso moom Serigne Modou Mamoun Bousso Imam Serigne Djili Bousso moom Serigne Cheikh Bousso Oustaz di ko yëgalit Serigne Djili Bousso moom Serigne Bàcc Bousso Maram ca Italie Maam Serigne Bousso moom Serigne Thierno moom Serigne Aliou Serigne Abdoulahad Bousso moom Serigne Modou Mamoun Bousso moom Serigne Mbacké Kandi Serigne Bakher Bousso moom Serigne Mokhtar Bousso moom Serigne Mbacké Bousso Serigne Djili Bousso moom Serigne Ahmadou Bousso Farouk di ko yëgalit Serigne Khadim Seck moom Serigne Fallou Seck Taqe Baye Modou Touré moom Serigne Thierno Touré Baye Cheikh Ndiaye moom Baye Serigne Ndiaye Guédé Serigne Cheikh Badar Diop bokk ci njabootu Serigne Modou Massamba Diop Serigne Cheikhouna Gaye moom Serigne Kosa Gaye moom Serigne Modou Gaye Jëmooy Serigne Mourtala Gaye moom Serigne Ousseynou Gaye Serigne Cheikh Mbacké Gaye moom Serigne Idrissa Gaye Italie Serigne Cheikh Mbaye Gaye moom Serigne Mortala Gaye Maam Cheikh Sarr moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba Serigne Abdoul Wahab Gaye moom Soxna Bintu moom Serigne Massamba Serigne Djili Niass moom Serigne Bàcci Niass Serigne Djili Diouf moom Serigne Abdoulahad Diouf jànkatu xasida Serigne Djili Ndiaye moom Serigne Mor Ndiaye Dakar Serigne Badara Diouf Touba Guyu Sew Serigne Djili Ka Gabon Serigne Djili Mbeng Angleterre Serigne Djili Gaye Angleterre Serigne Modou Sari commerçant Dakar Serigne Fallou Gumbala ak Serigne Djili Gumbala njabootu Serigne Cheikh Gumbala Dakar François Ahmadou Gaye Ndar Maguette Diop transporteur Dakar Serigne Daga Ndiaye transporteur Dakar ba tey Serigne bi nee na mi ngi ko yëgal Serigne Cheikh Fall Parcelles Assainies opérateur économique Dakar Serigne Moussa Diakhaté opérateur économique Dakar Serigne Cheikh Thiam Max Line ak doomam Serigne Mouhamadou Thiam Alhaji Mor Seck jëwriñ Dakar Serigne Babacar Ngom Sedima Serigne Abdou Salam Fall directeur Seneweb Serigne Ismaïla Diallo Italie Serigne Djili Ndiaye ak Serigne Abdou Khadir Lay ca Espagne Serigne Mouhamadou Dia Serigne Mouhamad Dia moom Alhaji Abdoulaye Dia Sénéco Serigne Ismaïla Diallo Italie Serigne Djili Mbodj Turquie Serigne Ibrahima Ndoye France Serigne Djili Khoule Angleterre Serigne Bassirou Fall Amérique Serigne Babacar Ngom Amérique Serigne Djili Touré moom Alhaji Serigne Cheikh Touré ngeen ngi neew Canada Serigne Maysa Koundia Espagne Serigne Modou Touré Gambie Soxna Soose Diop Koungheul Serigne Fallou Li Dakar Serigne Khadim Diop Serigne Djili Diop ak Serigne Mamadou Diop njabootu Serigne Pape Diop ancien maire bu Dakar Serigne Talla Sylla ancien maire bu Thiès Serigne Mbagnick Ndiaye Serigne Modou Assa Diakhaté ak Serigne Ibrahima Talla Serigne Mouhamadou Ndoye Bane ca Pire Soxna Xaar Fall ak Serigne Cheikh Saw Kaolack di ko yëgal fédération taawuna ala xidmati Cheikh al Khadim Serigne Malick Diop Dakar Serigne Omar Fall Touba ak li ko wër
Baye Saliou Faye Sambe sëriñ Cheikh Faye Toucar sëriñ Alpha Diaw Njaareem njabootuk sëriñ Seyid Wañ ca Njaareem sëriñ Ibrahima Mbay Njaareem sëriñ Mbàkke Caam Njaareem sëriñ Taala Caam Njaareem sëriñ Mor Taala Samb Tiwaawan sëriñ Xaadim Jaañ Dakar sëriñ Mouhamadou Seck Mbuur sëriñ Mbàkke Jonn Xujel soxna Xadi Ngom Dakar daayira ahla tarbiya ci njiitu sëriñ Jili Ñang ak sëriñ Abdoulahad Diouf sëriñ Jili Ndiaye moom sëriñ Mayasin Ndiaye Dakar sëriñ Mansour Mbaye jëwriñ ca Mbàkke ak njabootuk Baay Laay Mbeng gépp ak mbooleem fu ab taalibe mën a ne tey déglu ndigalul Cheikh Mahamadul Basir moom Cheikh Abdoul Khadir nee nag di ko yëgal njaboot gi ne ci biir kër gi sëriñ Ahmadou Ndiaye ak sëriñ Youssou Jenn moom sëriñ Sidi Naar Jenn sëriñ Jili Jaxate Xuru Mbàkke sëriñ Abdoulahad Ndiaye moom sëñ ma Banji jëwriñ ci kër gi sëriñ Abo Guèye moom sëriñ Amsatou Guèye ak mbooleem njaboot gi bàyyiwul kenn Cheikh Mahamadul Basir nag nee na woote bi ñi mu tudd seeni tur ñooy jëwriñi kër gi waaye yóbbaale nañ na képp koo xam ne déggoo saw tur ak foo mën a ne di leen xamal ne naal woote bi li tax mu ñor ko mooy da ko wóor ne pajug aajo gug àdduna ak gug alaaxira ngi ci tam yéene leen yàlla faj seen aajo àdduna ak joj alaaxira moo tax nag mu bëgg kenn du leen ci man fas na yéene dajale lim am lépp feeg la 5 mai insha allahu rabbi di ñaan nag suñu borom yombalal leen addiya bi barakat Cheikhuna Ahmadul Khadim te ngeen daje ci angërëmul Sëriñ Tuuba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.